Donc j'ai besoin que tout le monde soit là. J'espère que vous allez bien, tout le monde va bien, mais là je suis énervée. Xam ngeen man su ma meree moom je suis très bouillonnante là, j'arrive même pas à m'asseoir sur place. Parce que dama bëgg benn affaire leer mu leer ci sénégalais yi. Parce que je suis une personne publique. Là j'essaie de garder mon calme pour ne pas m'énerver et pour ne pas dire des mots ou dire des choses qui vont me rabaisser. Parce que àdduna moo sol. Donc là je prends mon calme, mais ku ma gis rek xam ne tey sama xol neexul s'il te plaît, pas de bruit là. Voilà, ku ma xool xam ne sama xol neexul si deux choses. Dama ni woon sax duma ci wax parce que je suis une femme boo xam ne man quand je passe à autre chose je passe à autre chose. Duma jaamu kenn duma esclave kenn, man duma genre jigéen bu ñuy jël di ko bantee. Non, je refuse ça. Et ma voix a toujours été celle-ci. Je suis une femme indépendante. Je m'assume malgré mes qualités, malgré mes défauts. Duma mel benn góor bu may jël di ma tuuteel di ma ñàkkaloo fayda ba dama duggal ci yoo xam ne man nekkuma ci. Message bi nag sama ex jëkkër moo ko moom. Monsieur Fall yow yaa moom message bi bëgguma woon ci sax wax parce que dama jàpp ni que man ak yow dund nañ lu ne. On a vécu tout. On est parti partout. On a traversé beaucoup de choses ba tax na lu ñaaw waruma ci yow. Lu ñaaw waruma sama gémmiñ jóge jëlee ko sama gémmiñ dem ci yow. Mais dafa am loo xam ne bu amee yow danga koy nangu man ma nangu ko. Noonu moon ci wax. Hier j'ai eu Gabriella Kane waxtaan naa ak Gabrielle. J'allais même pas en parler mais trop c'est trop. Gabriella elle n'est pas au Sénégal. Elle est en Côte d'Ivoire déggante naa ak moom. Quand elle m'a dit que yow danga ko wax ne que man sa jabar laa ba tey dama choqué. Tey encore une fois Talla Diazaka doomu Mango Diazaka je donne des noms parce que je n'ai rien à cirer. Damay wax tuur yi parce que dama bëgg mu leer. Talla Diazaka woo na ma naan madame Fall dama bëgg mu leer. Monsieur Fall man ak yow sekkatuñu sëy. Tu es parti, je suis parti. Et je ne veux pas expliquer aux Sénégalais les conditions qui ont fait que madame bëgguma ko expliquer parce que su ma ko expliquer wee dina ñaaw ci yow te dina ñaaw ci sa famille. dama bëgg nag li raay wu rasuuli sëgam respect mës na dox sama diggante ak yow bàyyil di wër naan Nabou sama jabar la. Nabou dem na. Nabou bye Nabou saayum naara Nabou she is gone. Nabou biddéew la woon ci sa àddina danga ko sàgganee Nabou dem na. Tey Nabou mi ngi ci yeneeni loxo macha allah di waajal nag sëy gu am jom ngeen après rek naa leen jox détail yëpp macha allah. Je vais bientôt me marier avec quelqu'un de très important. Bëgguma dugg ci ay détails parce que c'est pas le cas. Yàlla may na ma jëkkër ju am maanaa jëkkër ju am solo ku ma xool ni ma mel nii nga xam ne man mais maa ngi ci ay loxo yu wóor maa ngi si jàmm te du ma nangu nag nga yàqal ma sama jàmm. May nga ma sama baat dem naa yàlla may na ma si ñaari weer ma xamante góor gu ma bëgg mu xaar sama idda jeex te mi ngi may waaj a takk. Kon bëgguma ay yaama wax ak mooma wax fàtteel ne mës nañoo sëy mais ay jigéen bëri nañ fii y a beaucoup de femmes pour lan nga ak grippé wu si passé bi man ak yow mëna tutale maa ni woon sekk ñu bàyyante maa waxaat la woon ni na sekk nañ lu raw bàyyante vraiment. Et c'est la dernière fois je te préviens que may dégg nit di ma woo sama téléphone naan ma Nabou madame Fall wala Nabou Njaw nee na lii wala lii man nag yow jeex na yow respecté sa aawa sax dëgg fa yàlla wala moom jógewul feem yi may def woo ko mu woo ma wax ko samay feem mu def ko femme égale femme jigéen la rek bu dee samay feem nga nam woo ko wax ko moom mu woo ma wax ko samay feem méttiwul ay darab yu set la ay vaisselle ay chérie je t'aime ay mon cœur xam nga ay yooyu daal mën naa ko partager parce que man je partage tout man lu ma am may naa ko nit. Kon bu dee da ngaa manqué feem manqué jigéen bu la toppatoo manqué ay affaire de féminité mais danga may wax ma may leen ko mais pas que ngay wër naan sa jabar laa tas naa ak yow man ak Fall sëyatuñu. Je suis une autre femme engagée bi ak un grand monsieur vraiment mu def affaire yu ma neex et tout si bien bu ma yàqal sama sëy bi
du ma la ko permettre te bëgguma nag sénégalais yi dégguñu sinon je risque de donner des preuves des choses je vais dire des choses et je ne veux pas en arriver là c'est comme yaa mën na wax ci jigéen ci kër ñeenti weer ne may yóbbu xaalisam ne may mu muñ ko ba yàlla indi leneen yow doo góor sax mu dugg ci ay détails grawul parce que bëgguma yàkkante bi mais dama bëgg nga bàyyi ma non dama bëgg nga may ma sama jàmm nekkatuma sa jabar sëyatuñu je ne veux pas commencer à faire des trucs sur internet donc laisse mon nom laisse-moi tranquille je ne veux plus de toi je ne veux plus être avec toi bu doon yàlla daf ma nabu boo sëyaate kii nga am ay milliards wallahi ma suul ay milliards bëgguma man dama jara macha allah je suis une femme qui me respecte sëy naa seen kër ba génn fa te wala nga la man kenn duma waxal lu ñaaw respecté naa sa yaay respecté say sœur sëy naa sëy bu rafet njaareem dinañ ma seede seen waa kër dinañ ma seede mais jeex na léegi gën a xam mariage forcé bi pour lan la jeex na is finished bye nañ nekk ay frère nga nekk sama frère su ma amee jëkkër invité la nga ñëw sama mariage adduna amul solo pour lan nga bëgg ma téye noonu nabu ce n'est plus ta femme bu doon da ngay gént na nga yeewu affaire yi tas na la woon ni na te bu ma merloo bul tax ma indi sama jikko sauvage bul tax ma wax lu ma la bëggul wax respecté naa la ndax 1 an yu ñu sëy y a un minimum de respect bu dee benn fan sekk nañ ko mag yow teraanga donc s'il te plaît respectez ni que nekkatuma ak yow te arrête de parler de ça je te respecte et ne me pousse pas à bout parce que si tu me pousses à bout j'ai les moyens j'ai la capacité te am naa fulla am fayda ni que A ba Z lañ teg ci internet bi ñëpp teg ci seen bët te bëgguma loolu kon arrête de dire partout que je suis ta femme car je ne le suis plus je suis passée à autre chose bientôt je me marie donc oublie-moi s'il te plaît j'en ai marre que les gens m'appellent non moi j'en ai plus que marre Gabriella Kane m'appelle Tala m'appelle et puis tu dis à Sylva notre partenaire là qu'on est plus ensemble fan nga ayee ci man ay ci Nabou laa ayee fan nga ayee ci man ay bi jeex na rester ci sa aawa bi ngeen dund lu neex vraiment ngeen ambiance te ngeen falaale ngeen retrouver wu en famille yéen ni nan la ñëw sa jar na lii respecter sa aawa bi ngeen dund ambiance seen doom yi ngeen kii leen xam nga wala ñu takkal la keneen sax mais man bàyyi ma boobu mën na porter la plainte léegi laa sama jëkkër laa mu porter la plainte bàyyi ma de je ne veux pas m'énerver waaw jaara kaay may ma ndox ma naan ñii ne mës nañ ko gis je viens de rentrer du boulot tout de suite vous avez vu je viens de rentrer tout de suite on m'apprend que y a mon ex-mari qui dit partout dans Dakar que je suis sa femme je suis plus sa femme c'est fini on a divorcé depuis 4 mois je me marie dans une semaine je me marie j'ai posté des photos sur internet c'est fini il est où le problème ñàkk nga fayda ba ma rëcc la léegi loo bëgg leneen amal ful la waaye tamit yow tamit noota waaye yow jantal nga amal ful la xool leneen bato dem bato ko see waxoon naa leen ko fii man loolu sama yoon nekku ci jaar may ma ndox ni ko man kii nu may def nii téema kaa weer benn yoon may ma ndox jaar kii téema kaa weer benn yoon dama koy weer dama lay weer ni géej gi nag ba ma bawul xam nga man sama yaram yow kii dafa wér na yow jaara kii wérul loolu sa xale yi kii baaxul waaye waa kër gi kaay leen fii yéen tamit jaara ni ko bu kenn génn de baax na waa kër gi kaay leen saytaan yéen lii muy mësuñ koo gis ana ni ko yow de mës nga gis ni ko kaay please viens yow mësuñ koo gis yow ta femme elle est partie maintenant tu cours derrière tout le Sénégal tu dis que Nabou c'est ma femme je ne suis plus ta femme putain oublie-moi sinon on va se donner une guerre des réseaux sociaux une guerre des médias une guerre devant les tribunaux parce que c'est de la diffamation tu diffames sur moi c'est quoi ça bu ma ko déggati je t'ai prévenu laisse mon nom ok maa ngi dem bisous